buñ demee télé duñ fa wax lii buñ demee rajo duñ fa wax lii kon nag suñ kuxus yi suñ quartier suñ ruq-ruq yi yan yi si lañ mën a dimbali ak suñu rakk yi ak suñu jarbaat yi ak suñu dëkkandoo yi pour joxe yenn information fàttali nit ñi ne ñun lan moo ñu defoon li ñu doon en tant que réewu teranga ñu ngi ciy bëgg a jóg te guerre civile képp ku ci dugg li nga xam ne amoo fit gis nga guerre bu tàkkee zulmaani yu day wàcc si nit ñi xam nga nit bu demee bay naan deret doonatul nit seet leen guerre Côte d'Ivoire bi seetaan leen ko télé seetaan leen guerre Côte d'Ivoire bi ngeen guerre civile bu yàggoon bii dañuy jàpp nit eew ko toj bopp bi dëkk deretam sotti ci sunguf naan pour gën a say te pourtant ñooñu avant guerre bi di tàkk ay nit njaay la ndax alamul ulwi bii zulmaani ak nuraani yu fa nekk ñi leer ne fa ñu ngi ut jëmm juñ dugg ba mel ni Baye ba mel ni Cheikh Tidiane ba mel ni ñi lëndëm ñu ngi am jëmm juñ wàcc ba mel ni Iblis ba mel ni leneen ñoom ñëpp nag balaa ñoo am day ñu wàcc ci seen jëmmi doomi aadama mënuñoo wàcc ci jëmmi doomi aadama te guerre amul nit ñi fàtt nit ñi jaxasoo ñu wàcc nag dugg ci nit ñi soppi nit ñi ci semaine bu gaaw bu boobaa dinañ gis lu mësut a gis dégg ne ñii duñ ay Sénégalais moo tax yàlla wax ne rëbb naa dégg nga xawala fitna moytu leen fitna dégg nga moytu leen fitna mu ne rey benn doomi aadama ñu waxtaan si lu jëm boo waxee fii nag Sénégal ñu ne nga wax dara ñu ne waaw Macky Sall la àndal nga wax lu tàng ñu ne Sonko la àndal man Sonko Macky sama yoon newut ci ñoom man Cheikh Ibrahima Niass laay représenté nit ku fi toog nag ne Sonko laa àndal moom dégg-déggam la nit ku toog fële ne Macky laa àndal moom dégg-déggam la Macky du dëmm Sonko du dëmm ñoom ñaar ñëpp ay citoyen lañ te kenn ku ci nekk sénégalais nga am nga droit laaj réew mi am nga ci droit mais liñ ci bëgg a dugal nag moo ci bokkul Cheikh Ibrahima Niass bañ ko xañee ay droit dafa arrière toog tàllal yàlla loxo mu jox ko xolu jaar yàlla Serigne Touba ba ko tubaab bi xañee ay droit am dafa arrière toog xaar yàlla mu jox ko xolu jaam yàlla yi Alaaji Maalik noonu lu tax mënuñ ko def ba tey en tant que ay musulman jullit bu ñàkkee pexe lu muy def dellu ci yàlla lan moo tax ñun mënuñoo dellu ci yàlla est-ce que Cheikh Ibrahima Niass dafa waxoon ne leen politique Cheikh Tidiane ci boppam dafa tere nguur man maa leen ko wax laa leen jàngkat yi lu tax duñ ko wax Cheikh Tidiane dafa tere nguur parce que norme yeeg règle yi àndul ak islam àndul ak tariqa képp ku fa dugg yàqu waaye nag nee nañ àndal ak ñoom ñu dimbali nga dimbali leen waaye dugg seen biir wallaahi mënoo leen soppi yaay soppee kenn fi ma sa dajale nguur ak diine mu parfait muy Muhammad Rasulullah Cheikh Tidiane kenn gëm ko yërëm xeet bi te da bàyyi buur di buur moom mu toog ci sées bi ko yàlla taal Cheikh Ibrahima Niass kenn gënu ko woon a gën a yërëm xeet wi waaye dafa bàyyi nit ñi toog seen palais mu toog ci séesam bi def li mu bëgg a def loolu mooy Sénégal soo waxee ci faveur kenn nag ñu ne kii la faat man de ku ma neex tëkkal ma fu ma neex moomoo man kenn moomoo li ma yëg laa wax dafa des ñun ñëpp ñu futteeku dimbali askan wi bu ñu leen bàyyi sénégalais yi xale yi ñeneen yor seen xel yi di leen manipuler ba dëkk bi tàkk ku yaakaar ne di nga rëcc mu rëcc goo ku siiw yaakaar ne di nga rëcc goo bu guerre civile bu amee mboolem Occident ñëw nañ indi ay mercenaires képp ku ñu meree woon dañuy fay nit ñi ñu fekk la sa kër parce que kenn du àtte kenn loolu nit ñi xamul képp ku fi kilifa bu guerre tàkkee sa bakkan gi sa xottu gerte ku ñu xam ci quartier bu guerre tàkkee sa noonu lay tëb sa biir kër rey la dem police du àtte non ci guerre bi lañ ko rey jeex moo tax kuy oo guerre da ngaa xamul lu xew moo tax nag yàlla defal tawfiq dama ne woon rek naa ñëw teew mën naa ne 24 heures nelawuñu semaine bi yëpp xam ngeen ne ay tudd la ñuy def 24 heures gëmuñu keroog 4 heures la ñuy génn 5 heures du matin la ñuy dellusiwaat ci kër yi ci ay programme ba léegi nii dama ne woon nañ ñëw rek fekkee si jotaay bi kilifa yi fi fekk ñu jox leen kalima ñu waxtaan ak jaam yàlla yi di sant tamit mbooloo mi toog bi ngeen toog déglu amaan na li may wax sax ay fàttaliku rek la du xam-xam mais fàttaliku ci moment bi ñu toll ak état bi Sénégal toll nga xam ne ku fi yor micro war ngaa teg aahut laahut malakut jabul sa biir néeg ñun ñëpp ñu génn wan politiciens yi ne gënoo leen bëgg Sénégal ñun bu fekkee ne tabax Sénégal am na kenn ëpp ci doole sëriñ si
ndax bi tool yi ñu war kaa bay ñoo ko bay woo géej gi buñ ko waree liggéey ñoom ñoo liggéeyoon géej gi bàyyi leen xel bu baax la ma leen di wax su fekkee ne ñu xam Sénégal ci bitim réew ñoom la tey buñ demee ba Maroc ak Sénégal amul visa yàlla ak islaamu suufi yàlla ak tariqa tijaan buñ demee ba Maroc buur bi taxaw ñëpp seetaan ko télé mu ne képp ku laal sénégalais ku ko laal loolu lan la relation islamo suufi la du diplôme Sénégal du état de suñ demee ba Nigéria teg Sénégal fenn fi buñ demee ba adduna bi tey nga ne juux ci réew mi ne ñi ay sénégalais lañ déedéet du politicien nañu waxante dëgg sëriñ si la nañu waxante dëgg suñ demee ba ONU jamono boobu Senghor mënu faa teg tànk bàyyi gis teg fa tànk toog kooku lan la woon est-ce que politicien la woon guerre Biafra tàkk Cheikh Ibrahima Niass dem takkale dëkk ba est-ce que état ko yónnee woon kon nag bu yeboo buñ bëggee soofante suñu sëriñ si ne suñu sëriñ si tekki wuñ dara suñu sëriñ si duñ dara ay nitu intérêt lañ nañu bañ te ku bañ na génn wax politiciens yi fatt nañu moomuñu réew mi fatt nañu yar ay saagakat ñu toog ci télé bi di wax yaayi jàmbur yi bàyyi pour lan loolu mooy lan pour lan nit ñi am yaay am papa nit ki ñafe 50 ans dundam kenn musu ko taasal nga xëy benn jour toog télé fay ay ñu tekkiwul dara manit def na ma lii manit wax na ma lii fenn neen ci benn visa buñ la may benn passeport buñ la may benn 4 millions buñ la fay nga yàq koo xamante ne 60 ans mu ngi ñafe dundam ñu yaakaar ne loolu jàmbale ñëpp bëgg seen war seen noppi pour lan ñu si noppi man de maa ngi jaar muqaddam bàyyi képp ku leen